léegi barke borom Touba ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci dénkaane Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu taala anhu. Serigne Mor Diouf Diatty waxoon na ni lu baax lu mag ak lu baax lu ndaw Serigne bi wax na ni benn tool rekk la. lu bon lu mag ak lu bon lu ndaw benn tool rekk la. dagan moo nekk fi seen diggante. kon mu mel ni dañuy xamal ni lu baax bul ci xeeb dara ba bañ koo def ndax sunu borom nee na man jaa bil hasanati falahu asru amthaliha. lu bon itam bul ci xeeb dara ba def ko ndax mën na laa yóbbu safaan ba ndax sunu borom nee na wa man jaa bis sayyi'ati fala yujzaa illa misliha. waa daayira Nuuru Daarayni ñooy waajal seen conférence bi édition 2026 jërë ngeen jëf fële ca Daara Diouf.